te xeexul dellu si dunu seexal Bamba doomi Maam Jaara ku sopp Sëriñ Tuuba jugal taxaw ñu magal Xaadimu Mustafa kenn doon Xaadimu Rasulullah Xaadimu Rasulullah Xaadim Rasulullah jëwriñu Yonent bi laay way ku sopp Seydina Muhammad dafa do magal borom ci maqama Xaadim Rasulullah Xaadim Rasulullah yéen ban yéen la daja te attan ko moo ko faabu raw gaayam di ngeen di way Xaadim Rasulullah ne ko nagoon de man di wolof nasaraan nekkoon bilaay ñépp dem niiraan nekkoon de man di wolof nasaraan nekkoon budu de man di wolof nasaraan nekkoon bilaay ñépp dem niiraan aw ma maqaamam di lawo aw ma maqaamam di lawo Xaadim Rasulullah daam ku sopp Sëriñ Tuuba borom magal Tuuba sunu waaga Tuuba Xaadim Rasulullah daam Ahmadoy borom jaam ñay genn góor Xaadim Rasulullah joojaay Rasulullah joojawaay def leen ni ñu màggal Sëriñ Tuuba jungeen liggéeya sa borom ñépp bàyyi woon seen morom di ragal sa borom te boo wëddee sa borom ngir ragal sa morom bis dana ñëw nga jàkkaarloo sa borom Sëriñ Bamba yaay jenn waay Sëriñ Bamba yaay jenn waay Sëriñ Bamba yaay jenn waay ku sopp Baay Cheikh Mouhamed Lamine Bara Mbacké du ko taxaw ñu magal sa tur Maam Jaara Cheikh Ahmadou Lamine Bara Bamba yaay jenn waay Sëriñ Bamba yaay jenn waay Cheikh Bamba yaay jenn waay Xaadim Rasulullah jawriñu Yonent bi laay waay Xaadima Mustafa Xaadima Mustafa Xaadima Mustafa Xaadima Mustafa juli gacha mayomba ay gori gacha bafole ayda sunu magal ki fayna ko bari sakaya Sëriñ Bamba juli gacha mayomba ay gori gacha bafole sunu magal ki fayna ko bari sakaya Maami Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ko sopp sama xarit général Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké al-Mukhtar Cheikh Sidi Mokhtar mooy Mukhtar Def nañu
situ lamin junna di tagg Sidi Lamin ku baax a baax Sëriñ Bara Sëriñ Bara yaa ko jaroon Sëriñ Bara yow la Yàlla mayoon la ko gënee di du fay def la wàllu Sëriñ Bara Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu laay Sëriñ Fallu du xotti saatir du taas yaakaar ku sopp Sëriñ Fallu laay doon Alaaji Fallu laay wax dana xawali baan wax dana xawali baan te dootul jeex abadan ku sopp Sëriñ Fallu Mbakke du ko taxaw ma ak Alaaji Fallu laay Sëriñ Fallu ci suufee mu ngi Sëriñ Mbakke amu ko mox koo jege Sëriñ seen ak doon walaal Sëriñ Fallu ci suufee mu ngi Sëriñ Mbakke amu ko mox koo jege Sëriñ